سكر لرب كريم كان شكارا وارتجي منه في الدارين بكارا. Bismillah bismillah barke Serigne Saliou asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi Khelcom Xibaar TV tey jii nag boo leen ñu gisee xam ne ñoo ngi fi Touba marché Ocass fekk si benn jëwriñ bi nga xam ne Serigne Saliou moo ko yor ci ay loxoom muy ndaanaan di jaay café gu sell café gu baax café gu mucc ayib café nag bëri na sa bopp waaye café gu baax gi boo ko bëggee ñëwal fii Touba marché Ocass Serigne Assane mu sell mi café moom raxu ci dara café kese lay jaay mu koy jaay fii ku bëgg lu baax ñëwal fii Touba marché Ocass si jëwriñ Serigne Assane moo koy jaay. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi ziar waa Khelcom TV bu baax di wax ons bi dem taala bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ba sante Serigne Saliou bu baax a baax di ñaanal Serigne Cheikh Saliou suñu borom yokk ay leen tos ñu barkeem ak mboolem dong yëpp ñaanal sa sang ba dem Serigne Saliou suñu borom yokk ay leen tos ñu barkeem di sant dong yi Khelcom ñëpp ziar ñëpp di sant tamit suñu Baye Wade di sant tamit waa Khelcom TV ñoom ñi nga xam ne ñooy joxe seen jéegu seen tànk bàyyi seen yit yëpp ñoo ci man ngir bëgg ma defal ci liggéey bu sell bu mucc ayib boo xam ne wàllum jum ci café gi yooyu daal ci leen ñuy waxtaan nii moo war a ñu bàyyi seen jéego seen yitte tam la koy seen jéego ni Baye Wade nag di ko sant bu baax a baax di sant soxna Anta Saliou ak seen xarit ñi ànd nga xam ne ñoo ànd ci liggéey bu sell bi ñu def waaw. waaw Serigne Assane dañu bëggoon a xam comme café gi nga xam ne yaa ngi ci yëngu ginnaaw café gi da ngaa jiitu woon ci loxoy Serigne Saliou. waaw café gi nag ginnaaw avant ma ci yëngu nii ginnaaw café gi maa ngi Khelcom laa njëkk aw Khelcom maa ngi fa dem 2004 yaakaar naa aw Daaru Minam bi sëñ bi làqoo mu ñëw Touba Khelcom nekk naa ba 2023 ci weeru mujj yi ci la ma sëñ ñaanal ci lagan fa la ma yewee ko ginnaaw bi ma yewee ko nag bu noppi bi ma ñaanale bu ma ñëw ci ba delluwaat ci loxoy waajur yi mam ne mën ngaa delluwaat ci waajur yi bu ma ñëwaat ci waajur yi dama daal di ñëw jot naa aw ci suñu ndongo yo jàngale ku tolloog ñaari weer mu ñaanal ma daal di ñëw sóobu ci café gi morom ndongo sax ñoo ma ci encouragé fexe bu ma sóobu ci sëñ Mor Ka ak sëñ Abo Seen waa mi na mi daal gaa yu baax yooyu daal wax dëgg fi yàlla teg ma coot ba ma sóobu ci bu ñëwee nag doon naa wóor tuuti ab diggante waaye ci mbaaxu sëriñ bi ak ndimbalu sëriñ bi suñu Xaadim Jaxate mi nga xam ne moo nekk buntu marché Ocass wax dëgg fi yàlla bokk na ci ñi ma gën a dimbale moomu woo bu mu ñëw ne ma taxaw toogal sama buntu place bi teg waaw dëgg fi yàlla nag marché bi diggante bi nga xam ne jot naa fi ñëw ak léegi ndax yaa ma maa ngi ñëw 2024 te sax diggante bi nga xam ne jot naa fi ñëw ak léegi ku mel ne ñoom seen Xaadim Jaxate seen Ousmane Ndiaye waa marché bi ñëpp la seqal jàmm te ubbi ma seen kanam yi yaatalam ba mel ne fe nekk fukki at te wax dëgg fi yàlla yëguma fi yàgg goo xam waaye nag wax dëgg fi amal naa ñëpp jàmm te sëñ bi dama defal na ma ci ndimbal café gu bu baax a baax wax dëgg fi yàlla ndax te mu wis neen ma te ñu ngi si jënd si bu baax a baax amal naa ñëpp jàmm même mel ne daal mi mel dañ fay yàgg lool te loolu lépp nag mbaaxuk sëñ ak ndimbal bu sama njàmbaar mbaaxuk sëñ ak ndimbalam kese la waaye duñ ci dara wax dëgg fi yàlla. léegi Serigne Assane ñu bëggoon a xam ba xam Serigne Assane moom ci café kese lay yëngu wala dafa am leneen lu mu ko boole. waaw jamono jii nag wax dëgg fi yàlla soo bëggee dégg rek ci café gii nga ci moom rek ci laa yëngu fi mu toll nii. café Touba Khelcom café Touba Khelcom rek ci laa yëngu. ataaya café meew wasu buy loxo limo yooyu daal ci lay yëngu. Serigne Assane moom day defar sunguf café. waaw sunguf café tamit maa ngi koy defar ay kilo ak liibar maa nga ne sase yaa ngi na lu ci waay bëgg rek incha allah rabbi su wootee ci mën a jëm am na kilo am na liibar. léegi Serigne Assane moom mën nañu xam ne café gi muy defar nga xam moom da koy dem jënd noonu rek saaf ko wala da koy defar bu mucc ay war a tax nit ci taamu ko. mais café gi nag soo gisee wax marché Ocass dëgg fi yàlla def ma ci suuf ban xaw koo taamu nii café gi ñoo koy liggéey suñu loxo bopp du rax dara café gi jar kese dañ koy tànn mu set wicc wax dëgg fi yàlla ñu defar ko ci sachet yu mucc ayib yu rafet defar ko ba mu sell la comme daara ji mën fa nekkee noonu defaree café noonu di ko tarbiyu café di génn ci bitik noonu la ñëwaat di ko fas yéene tarbiyu waat noonu waaye raxuñ ci dara café doom kese la te ñoo koy defar suñu loxo bopp du rax dara moo waral wax dëgg yàlla ku ko ñam xam ne café gi sewul dara café gi raxul dara moo waral ku ko ñam mën weesuwaat loolu lépp nag mi ngi ayu ci mbaaxu suñu waaye du sunu njàmbaar. waaw boobu léegi daa mel ne ñu ngi gis mbokk taalibe yi ndeysaan dafa mel ni sa café gi lañ gën a taaw ndax boobu léegi ñu ngi ñëw jaay ma jënd kon loolu jàpp naa bu nekkul café gu neexul wala bu baax kenn du ko def te jamono ji boole ne café yu nga xam nit ñi ñu ngi jaay café yu nga xam ne ñu ngi si def ay pepp ak ay dugub ak yooyu Serigne Assane moom café naturel doomu amul leen wala café gi moom mi ngi génn si biir réew wala si biir réew rek la yem. waaw café gi nag café naturel kese rëxuñ ci dara wax dëgg fi yàlla ndax maa ngi ko ànd ak sama mbokkum taalibe bu naan Serigne Khadim Diop wax dëgg fi yàlla machine baa nga mbusoo bi foofu la nekk machine bi foofu la nekk
café gi raxuñ ci dara café naturel la café jar kese la wax dëgg fa yàlla raxul dara te moo tax liggéey bu sell bu mucc ayib lañ koy liggéey ñu ngi koy def sa ay kilo ak liibar teg tamit sama mbokku marché occasion yi yow tamit ñu ci jënd bu baax dama ciy jàppale bu baax a baax a baax kenn ku ne yaa ngi bàyyi say teeg say kii ñu ñëw jàpp ci café gi bu baax am na yéen ne café gi mu jàll ba bitim réew ba law ba yàgg ko waaye fi mu ne yaatu gu yéen yaatu mi ngi demaa commencé dem ay Ndakaaru yu commencé tisaar waaye taxagu mu tisaar waaye nag gëm na ne bu soobee Khelcom TV bis bi tegee loxo dina gën a yaatu incha allah. léegi est-ce que sëñ Xaadim mi nga xam ne Khelcom la soppeekoo Serigne Saliou kon jàpp naa ne sëñ Xaadim mën nañ ne café gi kon mi ngi dem Khelcom mi ngi ci jaay waa Khelcom ñuy tàngal wala. waaw café gi nag moom soo bëggee dégg rek gàmm sax su jotee ak santaane bi dañ yëkkati lim bu takk boo xam ne mu da nga koy def addiya ngir ca kii ba gàmm bés bu jotee ak santaane bi day tim nangami kilo yoo xam ne da nga koy yóbbu ci kii bi léegi tamit maa xam ko suñu toll ci ay neex ak ay bayag yooyu léegi daan ay kilo yoo xam ne dañ koy barkeeloo yóbbu ko ca tool ya ñoom ñu barkeelu ci waaw. léegi suñu Assane ñu bëggoon a xam tamit ba xam suñu Assane bi café gi muy lii waa ko ñu faral di ñëw marché taamu nañ ko ak tamit suñu Assane bu ñu doon wax exactement milieu bi nga xam ne moom la nekk Touba marché dinañu mën a wax ban milieu. waaw café gi nag wax dëgg fa su yàlla bëggee dëgg rek même ba ci sama koñ bi sax léeg-léeg kenn day am xew wax dëgg fi yàlla war a jënd ci bitig yi nekk ci café waaye bu yëggu rek sama yaay mi jur parce que Serigne Saliou am na xew ne ma sa café gi de moo gën a neex nee na café yi moo tax andi ma ci 2 kilo ma ne ko yaay duma la jaay yow dama lay defal ngir yàlla barkeeloo ko barke si pour sama yaay waa koñ bi tamit wax dëgg am na ñoo xam bëri na ñoo xam maa ngi leen ciy jaay ci café yi yoo xam ne moom saa suñ ku ko ñam moom wax dëgg fi yàlla jaay jël sama numéro woo ma ba ci bu yëggu rek am na ndaw sax ma nga Dakar da ci commande sax su jeexee maa ka tegal ci oral bu yóbbu fekkete milieu bi ma nekk nii moom wax dëgg fi yàlla café gi yàlla nga ma jóg suur baax ku ko ñam moom mi yaa ngi fexe woo sa mbokk mu ñëw jàpp ci rawatee sama mbokk yi dong yi nga xam ne ñoo nekk fii tamit teg ñu ciy jàpp bu baax a baax maa ngi marché Ocass buntu marché Forot fi nga xam ne fii autorine yi ak gaz daal yi forage fi ñu taxaw foofu laa nekk. léegi suñu Assane kon bu ko defee xam naa dañuy tënk waxtaan bi rek di tàggatoo ma sant bu baax ak léegi ba pare numéro téléphone yi pour soxla café gi mën laa contacter. waaw kon nag ginnaaw ban soxna Anta ban la sante bu baax yaa suñu xaadim yi seen jéego yooyu ndox rawatina ak nawet bi ñu nekk nii ngeen fex koo jaayante bu ko tàmbalee suñu jëwriñ ñi suñu bàyyiwaat ci ak yéene ak sellal ak bëgg lu baax wax dëgg fi yàlla di ñaan si bi tamit moo xam nga Khelcom TV si borom teg ci loxo mu dem ba doon ay télé ci barkeb Serigne Saliou ndax liggéey Serigne Saliou rek moo ko bàyyi wax dëgg fi yàlla waaw ndax suñu daan wax dama ànd ak ko ragal dama ànd ak ko yàkkan te tànk nga ciy nekk ñun ñi bépp doo nga Serigne Saliou tam ci la nekk waaw kon nag sant nañu bu baax a baax même café gi nag lu ci waaye bëgg lu mu sori su wootee ci numéro bi mën na jàmm 76 485 46 44 loolu mooy numéro bi incha allah waaw. gi moom am na mboot ndax li ci njëkk a nekk sax mooy fii de waxuñu la ahlu bi moom kenn du fi naan café moom tam maanaam kenn du jënd si keneen te moom mu ne fi bañ nañ ko ba forage ña fa nekk sax dañ naan ndax Assane xëy si ne ajjuma boo xam ne ñëwut ñu bari forage la ñuy naan ji café gi moom yaakaar naa am lu ci nekk ndax li ci nekk mooy dafa liggéeyal waaju baax xam nga ne ku nekk si daara Serigne Saliou ba jànge fa liggéey ànd ko yar ñëw fii di jaay café fu mu jaayee café dana neex te dana kii maanaam moom café moom wax dëgg yàlla man moom Assane moom ñu ngi koy ñaanal bu baax ndax nit ku baax la day doon dëgg yàlla bu ñu fi ñëwee ba léegi mosu ñu dégg xaar ma yàlla mosuma dégg mu xuloo fekk kenn tey di liggéey dong lañ ko xamee baat boo wax mu ree ci loolu rek lañ xamee nit xam nga nag nit nag yaa ngi koy jàppe ci maanaam ci nite xam nga nit daa bari mais nite moo jafe te moom daa nite waaw loo wax mu ree te nit ku baax dong moo mel noonu wax dëgg yàlla te café gi moom maa ngi ko ci ñaanal bu baax maanaam ne lim ci bëgg maanaam mu sut li nga xam si ne mi ngi ko ci doon seen waaw sukuri li rabbin karimin kaana shakara wartaji minhu fi daarayni abukara